bi ma yegsee yonent bi rek laa fex jëm mboolem góor yàlla yi doxoon sama digganteeg moom kenn ku ma ci wan ginnaaw ba raw la dàq sa morom te kat Ibra Faal su ma fi fekkoon alxuraan man sëñ Bamba fekkuma fi sunna fekkuma fi ab téere fekkuma fi dara lu ma mën a tegtaloo ci yonent bi ilaa munzaru haasihi nujuum wa samaa ilati tahaqqaqtu annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana an yanzur ilayha loolu mu wóor ma ni yonent bi kat biddiw yi daanañ ko tiim daana dox ci suuf sii ñaari wasaa'il yooyu rek su ma leen amoon su ma fekkoon dara lu mu wóor ma ne yonent bi daana xool asamaan si daana xool biddiw yi daana dox ci suuf si la wasixtu bi ana niyati fii wa habati la kafarat li bi xat ay hajji dinaa sukkandiku ci sama cofeel gi ci moom ak sama yéene juré ji ak sama Pastef ba tudd xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon nag ginnaaw yow boo fi fekkuloon lu sama bàmmeel am li nga bëgg tamay su ma fekkoon lu biddiw yi